بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي كيف كيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعزز عن الأينية، ثم الصلاة والسلام على سيد الأكوان وعلى آله وصحبه في كل وقت الأوان، محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب بن هاشم صلوات الله وتسليماته تفاضل على هذا الجناب محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مكة جلتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوني دلو دي سنت برم سبحانه وتعالى di juri ci nanta mu tedd ba muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa tabarakallahu di ñaan yalla borom bi yalla yalla nangu suñu jaamu yalla waye di ñaan yalla borom bi subhanahu wa ta'ala mu jéggel ñu mbolem bakkar waye tek ñu ci yoonu salatul mustaqima moy salatul ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dhalin amin bokki tabarakallahu melni tay di bis bu mag di sayyidul ayyam di sangu besi bis bi nga xamne ci la borom bi subhanahu wa ta'ala di wo ay jaamam ci ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'u ila dhikrillah wa zaru al-bay'a dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun mu mel mi wote gu mag la jige ci borom bi waye jëm ci jaami ko gëm moy jaami ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu mel mi kon la ñoom la borom bi di wo dan buñu gisé inal jot japp inal demi ci bisu mag bi bisu aljuma ngal way lepp ñu jappon rek nañ ko bayyi daw wuy jowata borom bi subhanahu wa ta'ala mbokki tay suñu waxtaan ñi waxtaan ci li nga xam da fay depp ba tay khaliya di actualité jamono waye mu doon lo xam ni da fay bayyi xel ngir ñu setantal bu baaxa baax ndax alquran mo ñu joxoñu dami afala tatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfalaha mu melni borom bi subhanahu wa ta'ala waxon dal ne ndax du ngeen settantal téere bi di alquran karim moy ndax du ko bayyi xel ndax du ko saytu di xol ko bu baaxa baax wala sen xol yi dafa muuru mu melni kon borom bi subhanahu wa ta'ala di joxoñ doomu adama ngir mu bayyi ci xel mbokk yi mu melni settantal bi ñu def bayyi ci xel bu baax mu melni tay jamono ji moy li nga xamni moy actualité moy coupe du monde bi ñu nek ni nga xamni tay rew yi na ci aduna bi yépp moy def nañu tournoi jé ñu xol yeen équipe ño wara qualifier coupe du monde waye mi tan at bu nek def tirage xol bën dekk lañ koy jéwé ren ñu japp ko ci Qatar diko fa jéwé mu melni jàng biñ ci def lén rek la moy ba coupe du monde commencé ba tay liñ ci bayyi xel bu baaxa baax mu melni junit bu nek rek wat ci mom li mu bay ci xel waye am ci ak jangat moy lan lañ ci baye xel moy rew l'islam wote nako waye fexé seen wote ji moy gor gulu nañ fexé ba luñu saggan moy bis bu nek ñu ngi fexé di wone lan moy l'islam ay lan moy jang l'islam waye fexé bu bo xolé bu baax xamni kat am nañu njit yu jambar yo xamné ni fexé gogol di bay sen waat moy bëgg jenn ci xel doomu adam yi nga xamni xamuñu lan moy l'islam ñu gëmal leen ne l'islam ay terroriste lañ moy gëmal leen l'islam kat moy ciow bi am ci aduna ñom ñok fi indi waye jafé jafé yu bari ñom ñok fi indi mu melni ñom ñu ci taxaw taxway bu yaatu yaat waye wan nit ñi ne kat diine l'islam diine jamm la waye wan nit ñi ne diine l'islam diine jëlo xamni kat diine banex la waye wonne kat ñi nga xamne duggu ci l'islam ne diine l'islam moy diine gi nga xamne kat waye du diine terroriste waye du diine bo xamne kat lepp luy jex jex ci aduna mo fi dedet mbokk mu melni ben jangat bi rek lañ ci setlu xol ko waye ñu fexé ba gorgolu xamne kat moy jam bi ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moy bu ñepp dajalo won
dañ bank seen lox dañ ñom jaamuñu yalla moy kat demuñu juma tay parce que senegal muy football moy na la yegg ni kat moy yow mi nga xamni kat ne nga julit nga moy dula wacc mukk nga wala sol sa dal dem ci ñeeru borom subhanahu wa ta'ala moy lan lay tek moy lu jamono jaxaso lu nouvelle ordre mondial ñew taxaw ñu daj koy proposer nit ñi moy lu technologique avancé na nga yegg ni kat moy amna technologie bi ñeuk bo xamne kat borom bi mom la le présenter dal ne li fexel na sax ci sa giiru dund parce que moy lutax moy yëkëti na ni sa loxo kat gëm na yalla waye sopp na yëneñu bi sallallahu alayhi wa sallam moy kon ni ñi def moy bayyi xelne diina ji kat di diina l'islam mbokk yi dafa am ay shurut moy ay shart waye am ay mbir yu bare bare yo xamne kat borom bi subhanahu wa ta'ala bi mu ko indi ba pare daf ñoo joxañ ben jëm moy rasul sallallahu alayhi wa sallam yenen ci bi ñew leral ñu daal ne kat kep ku ci teunk moy ni nga wara doxé ak ni nga wara dox loolu wara ko nga gis pay yoy ñom fexel ba gorgol moy lu mu jaxaso moy tay mat suy am yeb ñom dinañ fexé ba euro julli dinañ fexé bal ci terrain waye dinañ fexé ba ñom ñi football moy dinañ fexé ba tay heure bi nu mu nekké 13h ci ñun nek na après suma jumul 10h 1h la fay nek ci ñom moy ñu paré la dem julli ci suma moy kon julit bi war na xamné kat lu mëna xew moy jamono ju nek rek moy suma solé sama drapeau genn dama wara wani kat moy rew bi ma juré rew nangam la waye war ko bayel ak war gu yaato yaat waye wara taxaway go xamné kat neena man l'islam la mbokk julit da mbokki nañu yek ni kon moy diina ji nga xamné moy diina l'islam diina xewal la bu jugge ci borom bi subhanahu wa ta'ala ndax borom bi waxona inna diina 'inda allah al-islam moy diina bi yalla reconnait yalla diina ji mu nangu dane moy diina ji nga xamné diina ju wër la mbolem yonenti fi jaaroon yeb e say nga dekkune ah yonenti yalla muhammad rek mom mo in diina waye ni fi jaaroon nangam ak nangam mbolem yonenti fi jaaroon tambale ci mam halama ñew ci yonenti yalla musa ki yonenti yalla daoud jaar ci yonenti ba ci yonenti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ben diina lañ doon wote moy diina l'islam moy kalimatu la ilaha illa allah moy kat yalla ben bour la mom lañu wara jaam mom lañu wara wetal isa alayhi salam mom le wote won motax mu waxal dañ inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya waye wa batlam bi walidati wa lam yaj'al jabbaran saqiya mu melni ñoom ñep lool lañu wote moy diina l'islam waye nak ku ci nek dafa am yalla méthode bimu la jox ne la ni nga koy doxale moy sey julli ni nga koy defé sey koor ni nga koy defé ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yalla ne ko diina ji nak mo ni tay ji moy nak yek ne diina ji ak wara complet motax bi yonent bi matale rek yalla def ne al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati dañ na nga yek ni kat mbolam diina yi fi jaaroon yeb tay diina ji tej nako moy diina kan diina l'islam waye na nga yek ni kat yonent bi tej na mbir yeb moy tay diina ji mat na seuk moy kat waxon nañ injil jaar na fi jabur jaar na fi yep di waxu yalla waye suhufi ibrahima suhufi musa ni jox nañ len ay tere yo xamni matul ay quelques documents la yalla jox len ko ñu daal koy wax seen xet bi yenen ci bi ñewé yalla jël tere bi mat sekk muy alquranul karim nga xamni mom na borom wax dañi law anzalna hada alquran ala jabal la ra'aytuhu khasi'an mutasaddian min khasyati allah yow muhammad li ma la jox bu mako wacce won ci montagne gi daal di ragal yalla ba du ko attan waye da nga gis montagne da fay mujjé exploser parce que lutax moy am ak titangé waye xamné attanul kaddu yalla borom subhanahu wa ta'ala yalla jox ko yonent bi dal ne kat li moy matna motax yonent bi genn aduna rek lepp dal di jeex tak moy amatul ben aya buy wacc amatul benen wax yo xamné ngi wax diko sos ci diiné ba ñi wañi wala ñu yok mbokki kon ñu xamné kat moy jangat bobu am nañ ko bu baax moy tay dekkul islam bi taxaw wote coupe du monde waye gorgol na ci ba fexé feñal kanamu l'islam waye fexé feñal li nga xamni moy drapeau l'islam bu baxa bax mbokki bokku na ci ba tay ñu yek ni moy diina ji di l'islam mom la borom bi subhanahu wa ta'ala waxon dal ni dañu yek ni mbolem diina ju ñu japp rek dal ne kat wala mbolem benen yoon bu ñu japp bo xamni wutina ak yoon